bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey bal ñëpp àq. gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey di guddik ñaar fukkeel gi ak juróom benn ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli fukki rakaa bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng alqaariatu ba saaru jeex benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex juróom benn yoon. boo noppee nga jéggulu yàlla sunu borom loo man. nee na ku def loolu dees na ko musal ci sawara te it dana mel ne ku woor diirub jamono jépp te it dees na ko ci bindal tuyaaba ju toll ne limu biddiw yépp ak limu xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan si ak suuf si. te it bu faatoo ba dekk dees na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Azrail ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. yàlla na ko yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yéegul barkeb Cheikhul Khadim.